dafa am ñaan boo xamante ne ñaan bu am doole la ñaan boo xamante ne bàkkaar boo mënti def si àddina ak mu mënti toll soo waxee ñaan bi incha allah yàlla dina jégal ñaan bi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee sayyidul istighfar ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la wax ne boo ko waxee si suba si boo xëyee boo deewee si journée bi yàlla dugal àjjana soo ko waxee si guddi gi tamit boo deewee si guddi gi yàlla dugal àjjana mu nekk ñaan boo xamante ne daanaka kenn du ko ñaan lu dul ne yàlla dina ko jégal ay bàkkaaram ñaan bi mooy allahumma anta rabbi xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'uudu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. loolu mooy ñaan bi lu tax nag ma wax ko dafa am koo xamante ne daf ma ko doon laaj ma ne comme que am na solo trop te doonte sax mosoon naa si def vidéo mais naa ko jàll ñëpp jotaal si parce que ñun ñëpp ay def ko bàkkaar lañ te bëgg nañ yàlla di ñuy jégal suñu bàkkaar kon galawaay nañ jéem a mokkal ñaan bi di ko def saa bu ñu xëyee ak bu ñuy tëdd ak heure boo xamante ne am nañ temps salaamaaleykum wa rahmatullah